ah yaay man la waaw dinaa la yónnee xaalis bi ma la waxoon waaw moom laa la yónnee waaw voilà léegi bi ma la ko yónnee léegi nga jël la nga ci waroon def nga def ko yoo xam waaw kay léegi waaw baax na jàmm ñu ngi ci jàmm jërëjëf léegi déglu ma nga jël ci nga def li nga xam moom nga waroon def nga may sama nijaay waaw nga jënd ci garab yi nga waroon jënd waaw voilà jeex na waaw mango baax na waaw jërëjëf yaay amin baax na waaw maa ngi ci jàmm baax dinaa la waat boo jotee xaalis bi xëy na naa leen waat jërëjëf waaw baax na fonku leen sunu yaay booyo sunu yaay fonku naa sama baay booyo fonku leen sunu yaay booyo am na njëriñ ci doom fonku naa sama baay mbuba jëli mbubu demaane matar demaane waral toppatuma toppo daw fii ami seeno man fonk naa sama yaay ja aussi dafa am benn waay bu ko takk benn immigré ça fait 10 ans de cela mu dem vivre en France dundalu ko toppatoowu ko léegi fii bi mu ngi nekk ci buum ba léegi du coup munu seeyat ak keneen munu am beneen copain te mais t'as pas l'air bien dis-moi. Je suis pas bien. Il y a trop de problèmes quoi. Trop. C'est ma mère quoi. Moi tu sais je veux l'amener à la Mecque quoi. Ah bon? Ah oui. De combien t'as besoin? Oh là là. Pour 2000 €. Une maman c'est sacré hein. C'est plus sacré que moi, ta mère? Bah oui. Elle compte plus que moi. Oui. C'est beaucoup plus sacré que la femme. Chez nous c'est ça. Il faut qu'on finisse de construire la maison. Après la maison, d'accord. Attends chérie, la maison c'est... Mais maman, là d'abord, plus important, c'est maman. Mais moi je les ai pas. Je les ai pas. Je les ai pas. Lève-toi, on va se préparer. Ah bon? Ouais. Bon, allez, on y va. Allez. xale bi rafet na de. bonsoir. Vous êtes sénégalais? waaw ñun ay sénégalais la ñu. Ça va bien. yow xam naa la. ok. yow yaay chanteur boobu Abbas. waaw Abbas yeah. Ah d'accord. waaw. dafa am kenn ku may seet. ok kooku waaw sama frère la dafa dem lu yàgg aw ma nouvelle am. voilà léegi xaaral yor naa photo voilà. mais kii est-ce que musuma mbëkkanteeg moom si métro bi nii. kana moom am na lu may jox quoi. mais sûrement soo demee ay Château Rouge yooyu xam nga. ñu gën a am ay connexion parce que foofu bëri na sénégalais su dee sénégalais la. Château foo Rouge nga dem xam si nga rek restaurant sénégalais yi fa nekk. sûrement si tu demandes. mais kana moom am na lu may jox ah. ñi xamoon est-ce que ay coy la ñu wala. non sama frère la dama koy seet noonu rek. parce que dafa dem lu yàgg bàyyi. benn nouvelle. voilà bàyyiwuñu benn nouvelle xamuñ ci lu mu nekk. te xam nga dëkk bi moom da ngay waaru. waaw kenn xamul. bul wax dara. waaw amul ragal. ok ba beneen yoon incha allah. waaw ba beneen yoon jaajëfatee ok waaw ñu dem coono wala. waaw ñun dañuy dem coono bi waaw ñu dem coono bi ah. Tes amis là-bas? Tes amis Ah oui, ils sont chouettes, magnifiques. Des gens... C'est pas tes amis les soulards là? Non lay wax ni non ñooñu ils boivent même pas de café duñu maj tàngal sax.
Bonsoir. Excusez-moi, je cherche cette personne. Vous ne connaissez pas? Et vous? Je connais pas. Il a disparu. Pas du tout. Ça vous dit rien? Vous l'avez jamais croisé dans le coin? Non, pas du tout. D'accord. Bon courage. Merci. Je connais pas. Ça vous dit rien? Non. Vous l'avez jamais croisé dans le coin? Non, pas du tout. Merci, bonne soirée. taxawal. Bonsoir, mademoiselle. Puis-je m'asseoir à côté de vous? Oh, avec plaisir. Écoute, allez-y. Vous êtes superbe, écoutez. Comment? Vous êtes magnifique. Ah, merci, c'est gentil. C'est pas gentil, c'est la vérité. Vous vivez à Paris Oui, oui, je viens de Paris, oui, oui. depuis toujours? Depuis 60 ans, parce que je suis italien, je suis né en Sicile, et puis je suis venu ici en 1948. Ah oui, depuis 60 ans. Oui, j'ai 71 ans. Vous venez assez souvent ici? Oui, oui, presque tous les jours. Tous les soirs, vous êtes là? Oui, oui, absolument. D'accord, donc peut-être que vous pourrez m'aider alors. Ah. Vous avez besoin de quelque chose? Je cherche cette personne. Oh, mais je le connais. Il vient ici tous les soirs avec sa femme. Il va pas tarder à venir, vous allez voir. Les voilà. Ah, vous l'avez reconnu, oui. Ne faites pas de scandale surtout, hein, je vous en prie. Hein. Dis-moi, il n'y a pas une nana qui nous regarde bizarrement. Là-bas, tu la connais? Moi? Je regarde là, là, juste là au bar, là, il y a une nana qui nous regarde vraiment bizarrement. Ah bon? Toi, tu la connais ou... Non, ça ne me dit rien, je la connais pas. Je l'ai jamais vue. Babacar. Mais tu vois que tu te connais? yow fa mu xamee.
dama ne nga jóg kii lu muy def. dama ne nga jóg laa la wax jógal. Qu'est-ce qui se passe, Babacar? Je comprends pas. ci génn yoonam nekk sa ndaw si na fi jógee wala ma éclaté dil bi léegi. lan dil ba sa ndaw si laa wax na fi jógee moom laa bëgg mu waaw jógee. defal mais Clémentine va là-bas va là-bas. demal toog demal. mais yow la yow bu ma mais yow da nga dof wala lan. mais yow yaay kan. brigade anti-macho. bëri nag. sa jabar Nafi bi nga bàyyi Dakar nga takk ko y a 10 ans looy wax ni. nga bàyyi ko Sénégal ñëw fekk ko xale bu ndaw nga yàq ko ba pare nga dem sa yoon ñëw fii di vivre sa vie. nangu li ngay wax ah léegi jubu ko def loolu yow looy wax ni. ma ne ma ni dañuy dem justice laa wax yónnee woo ko toppatoo woo ko woowoo ko téléphone xamoo ci li mu nekk bu amee soxla sax ci sa yaay lay dem léegi lenn rek moo ma indi nga libéré ko indi naa sama document da nga koy libéré nga signé nga ne libéré nga ko mu jeex mu mën a dem defar ak biiwam ndax fu mu nekk nii actuellement mi ngi ci buum yàq nga ndawam mi ngi toog foofu di la xaar libéré ko libéré doomu jàmbur bi dama bëgg nga libéré doomu jàmbur. voilà man sax man tous laa ci bëggutul. voilà maa ko wax. waaw bu la neexee. ndokk bu la neexee indi naa samay document di nga ko signé léegi. indil ma signé. waaw voilà. mooy man sama yaay laa gëm moom moo ñaanal ba ma egg fii. sa yaay nga gëm. waaw ma koy libéré. waaw yow man de man. am signé fii nga ne yaa ngi koy libéré. maa ko wax. sa signature rek laa waaye soxla. ma ni la maa ko wax. waaw wax ju bëri ji moom doy jaru ko. wax libéré naa ko yéen a xam nag. nii rek ngeen di def. xam. bu ngeen jógee di jaay kaaw man jàpp ci xale yi. sa yoon nekk seen yoon nekk di leen fooye di waaye man leen pasar pasare. seen yoon nekk. mel ni seen bâton ngeen yor wala seen morso bu ngeen ñëwee fooye ba mu neex leen ngeen dem seen yoon sànni leen waaye di ngeen xam ne léegi dëkk bi am na yoon. libéré naa ko jarawal jàmm man sama yaay rek laa gëm waaw te naa ko yóbbu màkk. Je comprends pas ce que tu veux, là. Je comprends pas ce qui se passe. Voilà, on n'a même pas payé.